jërëjëf sëriñ Maodo ñu ngi sant bu baax ci waxtaan bi am na solo lool te fees na del itam njëriñ waaye li mu jubla woon fàttali rek mooy ñun ñëpp ñu bokk bàyyi xel li ñu boole dajale ak sëriñ bi muy sunu diggante ak sëriñ bi mooy ñi nga xam ne ay njabootam lañu yoo xam ne dañu sukk ne ko jébbal naa la sama jëmm àdduna ak àllaaxira ci loo ma digal ma def ci loo ma tere ma bàyyi muy yoon woo xam ne sëñ Touba da ko yeesalaat ba mu ñëwee mag ña nekkoon ca daara ja wax ko kàddu yi ña ca ëpp nag ñoom jàpp leneen sëriñ bi ña ko joxoon seen bopp mu ànd ak ñoom ca loola di liggéey ci ñoom ngir yéege leen raxas leen yéege leen ci seen borom raxas leen duy leen yéege leen ñi jàppoon leneen itam jaar seen yoonu bopp daal di wéy waaye ñi njëkkoon ci sëriñ bi de ba léegi seen way du fay mukk ñu ànd ak sëriñ Touba mbooloo mi di yokk di yokk di yokk di yokk ba Cheikh Ibra ñëw indi fi révolution bu am solo ndax dafa ñëw yàlla yenkiwal ko nan lañ war a toppee sëriñ bi ci bëgg ko ci wóolu ko ci yaakaar ko ci kennal ko ci topp ko waaye ci amee ay teggin yu mat sëkk seen digganteeg sëriñ bi sëriñ Touba nattu Cheikh Ibra fu ne Cheikh Ibra wane doyloo gu mat sëkk yitteetul lenn lu mooy jëmmi sëriñ bi ak ngërëmam loolee nag ku yaakaar ne ay nax la ak téere boo mën a jàng foo mën a toll ci xam-xam ku yaakaar ne système boobu paradigme boobu nekkoon fi ay nax la yow ci sa wàllu bopp sam njàng moo desee bënn ndax ku sam njàng bënn tuuti nga am tuuti xam-xam yàlla dimbale la nga am tuuti leer di nga xam ne paradigme boobu mooy dëgg li war a am moo tàmbale woon ci diggante maam Aadama ak ay njabootam ñëw ba ci Seydina Isa avec ses 12 apôtres ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeent xalifa yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci jëmmam te gën ci gën a xam di Aboubacar Siddiq paradigme boobu rek moo nekkaat diggante sëñ Touba ak ñi ko toppoon sëñ Touba maam Cheikh sëñ Touba maam Cheikh Anta sëñ Touba maam Thierno ndax yàlla moo duy sëriñ bi loo xam ne jamono da koy soxla nit ñi dañ koy soxla mu koy sottiwaat ci ñoom ca pacte Daaru Xuddoos ba loolee nag nga xam ne ca jàkkay Daaru Xuddoos ga sëriñ Touba jaayante woon na ko ak sallallahu alayhi wa sallam buñ ne laa sëñ Touba gisante la ak yenente bi jaayante la ak yenente bi nga teg sa esprit cartésien ba koo weddi wóorul de weddi gi moom dafa ëpp mën ngaa bañ a gëm mais weddi gi dafa ëpp ndax soo ko weddee rek li sëriñ bi wax keroog mën ngaa weddi liñ la jàngal yépp ndax du lenn loo xam ne jàngal nañ la ko ci diine ci loo xam ne raison kese mën na koo téye ndax diine ju ñu jàpp di diiney lislaam sallallahu alayhi wa sallam moo jóge ca xuntuwa ñëw ne soxnaam am na lu ma feeñu soxnaam dem ci Warxa indi Nawxal sama borom kër de am na lu ko feeñu mu ni ko loolee ko feeñu moo feeñu woon Moussa moo feeñu woon Seydina Isa moom mooy yenente bi ñu doon xaar yàkkamti woon naa yàllante woon ma fekk biñ koy génn ndax lii ku ko mës a woote génn nañ la waaw bu ñu demee nag ba weddi ñun sunu mag ñi la ñu nekkoon muy lu wér loo xam ne yàlla mi doon wax ak nit ñi te daan ko jaar ci Seydina Jibril yàlla moomu jóge fi ñam ko doon jox ay doomu aadama lañ mag ñi fi nekkoon di ay doomu aadama di ko xeeñtu nga ne loolu mënul nekk kon weddil yow lislaam gi nga nekk ndax même paradigme bi kese la te lii ñu téye dafa gën a wér ndax daf ñoo gën a jege ñoom dégg gi ñu am ci lislaam dañu ko gën a faram-fàcceel ba mu leer nañ ñu di ko dundloo ay nit ba taalu jàng yi yaatu loor bii Sénégal islam dëgër fi samp fi ay reenam ndax nee nañ almoravide yi ñoo ko fi indi
waaye dëgg-dëgg l'islam bu ñu koy wax Sénégal islam suufi moo tax ñuy wax islam mooy sunu mag ñu baax ñu tedd ñi liggéey fi liggéey boo xam ne dootul fay ku ko bëgg a fay yaay fay ku ko bëgg a weddi yaay fay waaye dootul fay kenn mënu ko weddi gi di tege ci xam-xam bu wér wala dëgg gu wér guñ mën a laal teg ci loxo. loolee nga xam ne moo fi nekkoon paradigme boobu diggante ki ñuy topp ak kiy toppee ki ñuy topp ndax dafa am lu nekk ci moom kiy toppee ndax daa yittewoo li nekk ci moom lan moo ne ca moom mooy la yàlla taw feexal ko mu mën a jubal mën a gindee bul kon woon ak loolu keñ kenn bañ a dem école ku ne mën ngaa toog sa kër boo xëy ubbi say livre wala nga dem internet amul benn xam-xam bu ñu jàngale ci école yi ci lu dul mi ngi si biir internet bi. lan moo tax ñu bàyyi fi loolu dem ca école ya xool ñi nga xam ne jàng nañ xam-xam bi jàng pédagogie di ñu ko jàngal boo waree def examen ñoom ñoo lay corriger te xam-xam yooyu ñuy jàngale benn lépp a ngi ci biir internet bi. kon ki ñuy topp dafa am lu yàlla def ci moom kii toppee daa am lu mu yittewoo ci moom mooy jub xocc amee ay jikko yu rafet. kenn ku ci nekk mën a natt yow ki ngay topp yow lum la jëriñ ki ngay topp lum la jëriñ diir bi ngay ànd ak moom ak léegi lum la jëriñ ki ngay topp bu dee am murit nga wala ab tijaan nga wala am laayeen nga wala am ñaseen nga sëriñ bi ngay topp nga natt sa diggante ak moom lan la la jëriñ sa diggante ak sa borom lan la la jëriñ sa diggante ak say morom. yàlla defal ñu tawféex ba kenn ku nekk ci ñun ni ko sëñ Maodo waxee sànq bu wéetee làmb ab xolam xam ne dégg na kàddu wala gis na melokaan wala toog na jataay boo xam ne donte benn saala mu yëg ne moom yàlla rek ko bind. amul benn buur bu dul yàlla amul kenn ku ko moom ku dul yàlla amul ku koy jëriñ wala ku koy lor ku dul yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. loolu foo ko yëgee loolu foo ko xamee loolu ban occasion la sa digganteeg sëriñ bi jàppal bu dakkut di wéy bu dakkut di wéy bu dakkut di wéy yàlla jooju da ngay dem ba di ko joxe yow boo taxawut gersuwoo dëppoo yàlla jooju sëriñ bi def ci yow da ngay dem ba énergie positive nga koy partager. lan mooy yàlla énergie positive mooy sunu xol yi de iñaan mi ngi ci woon sunu xol yi de ngistal mi ngi ci woon sunu xol yi de gis sunu jëmm mi ngi ci woon sunu làmmiñ yi de wax lu amut mi ngi ci woon sunu temps bi dañ ko doon sàggane nga dem ba yàlla seppale ci loolu yépp ba foo toll yaa ngi fugloon teg sa borom jàpp nga ne génn nga fi ba noppi foo toll yaa ngi xool lan moo lay gën a jegeel sa borom ci tudd ko ci jàng alquran ci jàng xasida foo toll yaa ngi xool nooy mën a jëriñee doomu aadama yi balaa ngaa laxas di fugloon teg dee di fugloon teg biir bàmmeel taxawaay bisu pénc di am kersa sa diggante ak doomu aadama yi di am kersa sa diggante ak sa borom ak foo mën a ne ak ci loo mën a nekk jàpp ne tu as une mission à accomplir sur terre. dafa am lu ñu fi indi te bàyyi ñu fi muy yàlla moom mii ñu fi indi te bàyyi ñu fi te di ñu fi jëlee dafa am lu ñu digal loolu mu ñu digal njëkk ñuy nekk ci sëriñ bi ñoo ngi doon jéem ci ibaadaat yi waaye amutoon impact suñu ay jikko yàlla jooju ñoo ngi ko doon xeeñtu waaye xamuñu ko woon dañ ko doon c'était une chose abstraite waaye boo ànd ak sëriñ bi da ngay dem ba daj ko téye ko mu wóor na le ne yow yaa ngi koy dund ci sa biir xol nga wéet ak nga wéetaliku ndax dund yàlla ci sa biir xol mooy mu doy la sëkk nga xam ne njëriñ ak lor moom la xam ne moom mooy joxe moom mooy xañee xam ne ndogal yépp ci moom la nekk moom suñu borom subhaanahu wa taala doo ragal kenn ku dul moom say yittey doo ko diis kenn ku dul yàlla suñu borom doo topp nit ngir alalam doo ànd ak nit ngir intérêt doo def lenn di ci séentu lenn njëriñu àdduna waaye lépp looy def yàlla rek a tax nga di ko def ak a jafe looy def yàlla rek tax nga di ko def ak a jafe ak a tuumuranke sëriñ bi di la defal loolu nga xam ne moom li ko war sa digganteeg yow fu mu toll yow yaa ngi koy yëg yow li war sëriñ bi sa digganteeg yow foo toll yaa ngi koy yëg mooy yàlla jooju mooy amul benn acte boo xam ne da nga koy def de manière anodine sa jëf yépp cëslaay gi mooy yàlla sa jëf yépp cëslaay gi mooy yàlla te jëf bu ca yàlla dañee dara desatu fa bu dee da ngay ànd ak nit ngir intérêt amul njëriñ bu dee da ngay jëflante nit ngir intérêt amul njëriñ bu dee da ngay def ngir nit ñi gis la amul njëriñ looy def dee ko seedeel yàlla ndax jëf jooju rek moo am njëriñ sëriñ bi di la tàggat ngay ànd ak moom ci xool moom ni muy doxee ak ni muy dunde ak ay jikkoom boo ko bëggee di bëgg a roy ci moom
da ngay gis say jikko yow ni muy rafete. te noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon ak saxaaba yi. bu leen fàtte ne saxaaba yi ay païens lañ woon, gëmuñu woon yàlla, njëkk ñu ànd ak Yonent bi dañ doon jur seeni doomi jigéen di leen suul. sëñ Demba wax na ko, sëñ Omar Seydina Xudar wax na ko. gëmuñu woon yàlla, c'était des idolâtres, des païens, dañ doon jaamu ay xërëm. avant ñuy ànd ak sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ànd ak Yonent bi ñu dem ba àgg ci dëgg-dëgg ay jullit yoo xam ne ba keroog àdduna du tukki Seydina Abu Bakr, Ousmane, Alioune ak ñi mel ne ñoom kenn du leen fàtte. fan la leen Yonent bi jëlee? da leen a jëlee ci jaahiliya dugal leen ci dëgg-dëgg ay jullit. loolu des cee war a góorgóorlu. loolu moo taxoon saaba yi jëloon Yonent bi teg ko fu ñu tegul fenn. bu Yonent bi mësaa laaj duñ dese dara, dañ ko koy jox. xam ne dafa am lu ñu boole ak sëriñ bi, mooy sunu jëmm ak sunu alal. nit du nax boppam. mënoo nekk ci sëriñ bi jébbalu ci moom te buñ la laajee doo joxe, buñ la laajul doo joxe. ab taalibe balaa ñu ko laaj daa war a joxe. loolu mooy am murit day joxe addiya. boo bëggee li nga am ñoŋ, boo bëggee li nga am barkeel, la nga ca yor dee ca génn di ca joxe te yàlla tax. kenn mësul joxe ci yoonu yàlla ba jeexal wala nga ñàkk mukk ci àdduna. ab murit day joxe addiya. ab murit day siyaare ji ab sëriñam. ab murit day siyaare ji sëriñam te yàlla rekk tax. ndax siyaar gi nga koy siyaar moo lay tëbbaat sa digganteeg sa borom. ndax du benn saa booy toog ak sëriñ bi ci du la delloo ci yàlla. ak loo mën a teewal ci kanam mu delloowaat la ci yàlla ba sa xol tooy ba boo delloo gën a sawar. ab murit day xam li ko booleeg sëriñ bi mu di ko defar muy bonk jaayante. lu ko mooy li anglais naan lost time moo ñuy dal. dañuy dem ak a dikk ba ne ngëlëb ci biir bàmmeel. fekk ne paradigme bi lañu téewutoon. mbooloo mi lañ doon dem ak a ñëw rek di dem ak a ñëw. waaye dafa am lu ñu war. yitte ji nañ koy jiital suñu yitte yi. amul benn mbooloo boo xam ne ña fa nekk ñi ngi am seen yitte yi bopp di ko dox di ko wax di ko jëf ba mu sotti. amu ci kenn ku ñu war a soññ. bu fekkee li ñu wax dëgg la ci ñun suñu digganteeg sëriñ bi amul kenn ku ñu war a soññ ci yitte ji. la ñu war xam nañ ko. kenn ku ci nekk la la war xam nga ko sa diggante ak yàlla. kenn ku ci nekk la la war xam nga ko sa diggante ak sa njaboot. jullit dëgg nag, taalibe dëgg mooy ki nga xam ne day jël yitte yàlla jiital ko ci ay yitteem. bu ñu nax sunu bopp. bu ñu nax sunu bopp. amul lenn luy maye. yoonu yàlla amul lenn luy maye. lépp day jaay. lépp day jaay. Cheikh Ibra bu ñu lay nettali histoire am teew koo ñàkk de. palais bii Macky sëñ Diomaye dëkk foofu yëpp Cheikh Ibra ko moomoon. li mu am ci ay suuf kenn xamul lu mu toll. te lu mu mës a am jox na ko sëñ Touba. kon nañu góorgóorlu suñu digganteeg sëriñ bi moom la ñu yàlla booleel te ñu làmb ci suñu xol bi nañu boole nañu nag ak sëriñ bu mat ab sëriñ. boo xam ne booy settantal jikkoom di ci roy kenn du la gën. ku mën a muñ la. sëriñ bi ku mën a muñ la. ku am kóllëre la. du kenn koo xam ne say tànki tey ak say tànki tey ak say tànk démb ñoo méngoo ngay ñëw mu lay sofantal mukk ci àdduna. nit ki kañ mooy dem ba soppeeku digganteem ak sëriñ bi mais sëriñ bi du soppeeku ci digganteem ak kenn. ku gis ne nag yow nañ la jàppee woon daa manqué xoolaatal sa doxalin. ndax moom du ànd ak kuy tergiversé, du ànd ak kuy sikki sàkka, du ànd ak ku amul fit, du ànd ak ku amul ngor. sëñ bi booy ànd ak moom donte benn saala toog nga mu def ci yow yàlla ju wër. kon loolu boo koy bàyyi xel te di ko doxal foo toll nam la jàppee woon day yokk waaye du wàññeeku. sëriñ bi ku tabe la. amul benn saa ci lu dul la mu am mi ngi koy bokk ak jaamu yàlla yi. sëriñ bi ku woyof la. njabootam gi xam nañ ci dara. ku woyof la. c'est un vrai père de famille. c'est un vrai père de famille. da ngay ñëw këram fekk ko mu toog ak ay njabootam di xewlu. toog ak njabootam di xewli di kaf ak ñoom di waxtaan ak ñoom di ree ak ñoom. muy ay njabootam di ay waa këram. waaye sëriñ bi ku am fulla la. doo ko gis mukk benn saa mu sofantal lenn lu jëm ci yàlla. benn saa
maslaa ci yàlla mukk ci àdduna. waaye sëriñ bi ku gëm yàlla la, aka moo am tawxiid, aka moo xam yàlla te wéetal ko. loo ko mën a wax ne yow mu delloowaat la ci moom suñu borom. waaye sëriñ bi c'est un vrai responsable, kuy assumer ay responsabilités nag ci njabootam, di leen taxaw ci bépp anam, di dugg ci biir kër yi di régler sëy yi, di dugg ci biir kër yi di régler diggante doom ak baay, diggante ndey ak doom. waaye sëriñ bi ku am sutura la, ku am sutura la. aka moo mën a suturaal nit, aka moo mën a suturaal nit. jikko yooyee yépp buñ ci góorgóorloo dox jëm ci moom faw ñu àgg ci moom, ndax ku am yërmande la ci jaam ñi. du benn saa boo xam ne day toppanteeg taalibe yi, te dañ koy def lu ne weng mu gis ko teg ci bëtam, ñun ñu gis ko teg ci bëtam, mu sëgg mu jàll. dañ koy def mu jéggale, dañ koy def mu jéllale. kooku ku mel noonu ku ànd ak moom te mu doylu, amul benn saa boo xam ne sëriñ bi day taxaw di teg nit ñi lu ñu attanut. ba ci waa këram ndax may woo ne ma diw ak dema waxal diw ak diw ak diw ak diw diw ak diw ak diw buñ leen naree teg lu ñu attanul nañu joxe ngànt, bëggul kenn ko sonal doomu aadama. Mbàkke mi ak a jafe ci mbàkke yi, bëggut a teg kenn lu mu attanul, du tege sax nit lu mu attanul. ku xam doomu aadama la, ku respecter droits humains la, ku xam àqi doomu aadama la, ku mën a wormaal doomu aadama la. ku mel noonu ku ànd ak moom te bëgg ko tey roy ci moom faw di nga baax. waaye nag soo bëggee baax dangay naan ñàpp ci moom. ñàpp ci moom mooy lan? mooy dangay connecté wu ci wifi sëriñ bi. sëriñ bi lam ne nga ne ca. moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne bu ëllëgee ñi nga xamante ne duñ ma gis mooy la ma nekkoon dañ caa newutoon. xam nga mën nga ne sëriñ bi maawul xayaat te fekk ne réseau maawul xayaat connecté woo ci, déconnecté nga bu yàgg, ndax yaa ngi toog ak ñeneen ñuy dugal sa bopp leneen, yaa ngi seetaan leneen, yaa ngi déglu leneen. sëriñ bi dégloo too ay waxtaanam, seetaanoo too ay vidéo am, dama toog ci njabootam, daray maawul xayaat newul ci yow. boo bëggee connecté wu boo bëggee yëg da ngay connecté wu ci réseau maawul xayaat te muy dëggu. taalibe day dëggu, sëñ bi wax na ko waxati ko. ab taalibe day dëggu, doo am benn complexe sa digganteeg sëriñ ci li nga nekk, da ngay dëggu. sëriñ bi nee na boo may wax benn yoon lu dul dëgg, waxaat ma ñaari yoon lu dul dëgg, dama lay ragal abadan. lu mën a xew waxal sëriñ bi li am, bu la laajee wax ko li am. amal ay teggin sa digganteeg moom. xadaray sunu boroom la, yàlla leen ko jagleel. la hiérarchisation de la transcendance, yàlla moom moo leen ko jagleel. yàlla mi ñuy wax depuis Adama ba fii ñu toog di wax ak yéen ba ci Seydina Moussa mii, dama laa bëgg a gis dégg ngeen diñ ko firee. da koy jaare rek ci ay jaam. nañu am teggin suñu digganteeg moom, nañu ko wormaal. lu ñu bëgg ci yàlla rek mën na koo def ci ñun. lu ñu bëgg ci yàlla mën na koo def ci ñun. waaye nag nañu raxas sunu ay ndab, nañu raxas sunu ay xol, nañu yéenente jàmm, nañu bëggante, nañu soppante. kuntum xayra ummatin uxrijat li dans. lan moo tax dañoo soppante bëggante? moo tax dañuy diglante lu baax, dañuy terante ab safaan. nañu soppante, nañu wóolante. kenn ku ci nekk sa morom ne la gënal sa bopp. kenn ku ci nekk sa deru morom dee ko wagar. kenn ku ci nekk sa alalu morom dee ko wagar. jikko yooyu sëriñ bi di ñu nàmpatal. ku ci yoreel bor nit dee ko fay. bu kenn toog fenn di tudd kenn ci loo xam ne su ko déggoon du ko gënal. na ngeen boole seen bopp nekk benn di yëkkateendoo di tegandoo. soxla su si am na ci ñëpp jàpp ba soxla soosu faju. na ngeen bokk ndey, na ngeen bokk baay, ndax dañoo bokk lu kenn mënta séddoo baay moroomam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.